salaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñu yëgal ñëpp ni jot nañ xibaar démb ni xibaar bu ñu dab léegi ni mbooloo mi saytu weer wi ci Touba jot nañ xibaar ni démb weer wi kon mujjoon naa feeñ. kon ñu bàyyi xel ni kon tey jii moo nekk benn fan ci at mi ci weeru tamxarit gi démb lañ la at mi jeexoon kon ñu xamee ko noonu. lii nag mooy maandu ci xam-xam li mooy maandu mooy boo defee li la charia digal ba nga tënk soo demee ca ginnaaw gi buñ la wanee lu wér lu wóor ni la kat demeewul noonu boo ko saytoo ba xam ko rek nga nangu ko lii la xam-xam nangu moo tax Tuubaa moom doyloo leen am solo lool amuñu rëy ci bu dëgg taxawee. kon yàlla na fi Sëñ Muntaxa yàgg ñu ngi ziar ñëpp di leen baalu àq te di leen ko baal ñaan yàlla defal ñu atum jàmm ci barke Seydina Muhammad